bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi seetaan sunu seen YouTube bi di njariñul doomu aadama ñu ngi leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné ci sunu seen YouTube bi te activé cloche notification bi ngir mën a jot vidéo yi nga xamante ni yëpp ñu ngi koy dugal vidéo tey bi nag waxoon nañ leen ci vidéo bi passé ni leen di leen ñëwal ci jàng alquran ak njariñam. waaw duñ ci yam tey nag am na yeneen yuñ ci ñambasaale lu ci mel ni luy tax a mucc ci ay bàkkaar ak yu ci aju li nga xamante ni daal dina tax deyaale ak ngëm te yaakaar naa jullit bu nekk dina sàkku deyaale ngëm. waaw ñu ñëw nag ci jàng alxuraan ak niñ koy jàngee. jàng alxuraan nag ci tudd yàlla la bokk. tudd yàlla nag buñ ko waxee mooy laa ilaha illallah ay sikkar maanaam sikkar ga ca gën a mën nag ci tudd yàlla yi moom mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam googu moom ku ko mën a saxal mooy tudd yàlla gi nga xam moo ci gën a mat. waaye jàng alxuraan itam dafa bokk ci tudd yàlla yi, ci tudd yàlla bokk. loo ci mën a saxal nag na nga koy saxal bis bu ne te mu bañ a waaw jàng alxuraan rek na nga koy saxal bis bu nekk na nga koy saxal te mu donte ni ñetti isib la sax it dee ko def par bis donte ni ñetti isib la na nga koy jàng par bis. sopp nañu it kuy jàng mu nekk ci laab. waaw boo dee jàng alxuraan da nga war a jàpp ba sell. waaw ndax da ngay jàkkaarloo yàlla suñu borom mu jàng mu nekk ci laab ci yaramam ak ci ay sëram nga laab ci sa yaram ak say sër ak ci barab bi nga xamante ni fa ngay toog di jàng barab bi muy toog di jàng maanaam donte ni si jaade nga wala da ngaa toog ci suuf na toog doon barab bu laab. sopp nañu itam mu jubla xibla maanaam boo jàng alxuraan nga jubla xibla jàkkaarloo penku maanaam te ànd ak toroxlu. waaw ànd ak ragal yàlla ak toroxlu te muy settantal maanaaya maanaam boo ko xamee te mu teewlu ci xelam ni moo ngi wax ak yàlla mel ni mi ngi koy gis. waaw maanaam nga teewlu daal ci sa xol ni yaa ngi wax ak yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloo yàlla di wax ak moom. sopp nañu itam ku ko man mu di ko jàng subaxu nag buñ ko waxee mooy ayu bis gi maanaam semaine bi juróom-ñaari bis yi nga xam ne mooy gaaw ba mooy dibeer ba dégg nga gaaw bis yooyu yi nga xamante ne mooy semaine bi ba ca njëkk nag moo di dibeer di dimanche bisu dimanche booy jàng nga sopp nañu ko tàmbalee bàqara ba ci mujj sooratu nisaa yi sa saar wa jeexee. waaw bàqara ngay jàng ba nisaa yi boobu mooy bis bu njëkk bi di dimanche ba ca topp nag nga tàmbalee ci bopp maa idaat ba ca mujjug taw ba te sóoru taw ba saar wa jeex nga yebati foofa. bu talaataa mu tàmbalee ca bopp yunuus ba ca mujjug naxli talaata yunuus ba naxli nga yem naxli. àllarba nga tàmbalee ca bopp lisraa i ba ca mujjug furxaan nga yem foofa. alxamis nga tàmbalee ca bopp sumaraa i ba ca mujjug yaasin nga yem foofa. ajjuma nga tàmbalee ci bopp saafaati ba ca mujjug xujuraat nga yem foofa. gaawu ja nga tàmbalee ci majidi ba sóoratu naasi nga yem foofa. bu ko defee yooyu mooy bis yi nga xamante ne sopp nañ ko jàngee noonu sunna la loolu moom sunna la ci kuy jàng ba ci barabu sujjóot. sunna la kuy jàng ba ci barabu sujjóot mu sujjóot loolu moom sunna la moo ko koy déglu ndem mi ngi ci laab. waaw koo xamante ne daal yaa ngi déglu koy jàng alxuraan ba ci barabu sujjóot bu fekkente ni yaa ngi ci ak laab yow na nga daal di ànd ak moom sujjóot booba. waaw booy sëgg rek doo wax dara lii rek ngay wax mooy allahu akbar booy si génn nga wax allahu akbar waaye amul ay taayaak ay yëkkati say loxo mel ni kuy def kabar almaan yooyu amul ci sujjóot gi. waaw nag sujjóot nag sib nañ ko dañ ko sib nañ ko maanaam bu jant di fenk ak bu jant bi di so yooyu moom dañ kaa sib ku ci sujjóot. buy so nag moom wala mu tàmbali di fenk maanaam nga xam ne gis nga ko nii mi ngi dugg wala nga gis ni moom mi ngi fenk yooyu moom dañ ko fay tere moom kenn du ko fa def. ak waxtu woo xam ne ilimaan mi ngi xutba bu ajjuma xutba bu mujj si ajjuma nga xamante ni ilimaan mi ngi koy def booba tam moom dañ koy tere. ba tey sopp nañu itam buy sujjóot mu ñaan lu xeetoog barab ba muy sujjóot. waaw mu ñaan barab lu xeetoog barab ba muy sujjóote
bu sujjootee ci yasjudoona ci laxaraaf waaw boo sujjoot ci yasjudoona gi nga xamante moo nekk ci suratul laxaraaf waaw maanaam suratul laxaraaf boo ci agsee ci yasjudoona ga nga war a soxla foofu am na sujjoot boo far def sopp nañ nga wax lii sajdatun bi wajhi zalilin li rabbi jalilin sajadtu bi wajhi alfaani li rabbi albaaxi sajadtu lillahi illati xalaqani wa sawarani wa saqa zamhi wa basiri waaw loolu tamit sopp nañ nga wax ko boo sujjootee waaw ci yasjudoon nga ci maay daat ba tey it boo sujjootee ci wala sëriñ ci raxli mu wax lii wala silin ci raxli maanaam boo dee ba ci raxli ci nga jàng ba ci wala silin nga wax nga wax lii laa ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi hamiltu soo an wa sallamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwaabu rahim laa ilaha illa allah anta subhanaka wa bihamdika rabbi hamiltu soo an wa sallamtu nafsi faghfir li innaka anta ghafurur rahim laa ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi hamiltu soo an wa sallamtu nafsi farhamni innaka anta arhamur rahimin boo sujjootee maa yamuroona ci naali sootu naali boo jàngee ba ci maa yamuroona ma wax lii allahumma innaka say sujjoot booba allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaaniyati faqbal ma'sirati wa ta'lamu hajati fa'atini sohli wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li zunubi waaw xam naa ne ay sujjoot yu bari bari ndax buñ ko bëggee lim vidéo bi dina gudd ba yéegi day wax xam naa ko day ñëw rek ci yi nga xamante ne mooy tax a mucc ci ay bàkkaar waaw koy yooyu lañu fexee ñëw ak yéen waaw boo bëggee mucc nag ci rekki ku ngëm maanaam weddi yàlla daal boo ci bëggee mucc moom yi nga xamante ni moom lañ ci def ngir mu mën la cee musal rekk ku ngëm ak mbugalum bàmmeel war na watandiku xool jàmbur bu jigéen ak fen ak jëw ak rambaaj ak wor ak ñàkk farlu ci jàmm ak ñàkk farlu cim saw maanaam saw ba pare booy saw di taxaw ak yooyu ak maanaam boo sawee doo siwook maanaam booy saw doo toog ba saw ma jeex tàkk ba mu war na le saw mi jaar nga siw sa raxas sa awra ba mu set waaye da ngay yàkkamti rek daal di jóg daal di bëgg a dem noonu rek loolu tamit kii la war nay saxal itam ci julli juróom maanaam julli juróom jaamu yàlla waaw ak bari tudd yàlla ay sikkar ay laa ilaaha illa ak julli ci yonente bi ak yenn mel ak julli ci yonente bi ak jàng alxuraan ak sàkk sarax ak saxal bis bu ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nga di ko saxal téeméer yoon bis bu ne ku jàng sóoru doxaani tamit ci guddi nga jàng sóoru doxaani des na ko jéggal waaw loolu tamit dina mosali ci bàkkaar ku jàng xul huwallaahu téeméeri yoon ci bis ñu jéggal ko bàkkaar yi juróom fukki at bàkkaar yi juróom fukki at xul huwallaahu ahad téeméeri yoon nga jàng ko ci benn bis rek téeméeri yoon dinañ defaral bàkkaaru juróom fukki at ku jàng yaasin ñu jéggal ko lu mu mas a def surtout yaasin ma saar yaasin ku wax ñaan gi tamit subhaana sil mulki wala malakooti subhaana sil izzati wa jabarooti subhaanal hayyil lazi laa yamuutu subuhun quduusun rabbul malaaikatu wa ruuhi waaw ku ko jàng benn yoon tamit dees na la jéggal ñaan googu ku saxal tamit jàng ñaan gi allahumma anta rabbi ba ca ilaa anta subhanaka suba ngoon dees na ko jéggal allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta waaw nga saxal ko di ko jàng suba ak ngoon dees na la jéggal ku jàng law anzalna asal qur'aan ba ca alimun hakim waaw ba ca azizun hakim ga moom it dees na la jéggal ba tey ku faral di jàng subhanallahi maanaam nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim adada ma alima wa mil'a ma alima wa sinnata ma alima loolu tam ku ko saxal di yax dees na la jéggal
al musabbahatul hasratu ku ko saxal al musabbahatul hasratu ñaari baat yooyu ku ko saxal suba ak ngoon deesu ko bindal bàkkaar maanaam ñaari baat yooyu rek al musabbahatu al hasratu nga saxal ko suba ak ngoon waaw deesu ko bindal bàkkaar ñaari baat yooyu ku ko saxal suba ak ngoon deesu la bindal bàkkaar ba tey it ku taxaw ci tefeesu géej maanaam géej nga ñëw ba ci géej nga taxaw ci tefeesu géej gi di wàññi duus yi bi dóor ngay wàññi ba mu man ñeent fukk bu ci ne mu kàbbar maanaam bu ci nekk bu benn duus dóoree mu kàbbar ñu jéggal ko ak ku womat gumba tamit maanaam seulement koo xamante ne ay bëtam dañoo làqu ba womat ko ñeent fukki jéego ñu jéggal la te faaw di nga tàbbi àjjana maanaam ku ko def womat ko ñeent fukki jéego loolu dina la jégal say bàkkaar te suñ borom mën na caa sabak sa def àjjana ko dox ci aajoy mbokkum julitam moo xam faju na wala déet maanaam sa mbokkum julit am aajo joo xam ne da ko aajo woo def te mënulu ko boppam nga dox ca maanaam ba mu faju moo xam faju na wala déet tamit même dox nga ca rek ba sonn ca rek ñu jégal la bàkkaaram waaw kooku ñu jégal ko bàkkaaram yëpp musal ko ci naafeq ak ci sawara koo xam def nga loolu dina musal ci jégal say bàkkaar musal la ci naafeq ak sawara ku wax allahu akbar téeméeri yoon ñu jégal ko ku wax subhanallahi téeméeri yoon mel na ni ku goreel téeméeri jàmm ku wax alhamdulillahi téeméeri yoon mel na ni ku saraxe téeméeri gëlëm waaw ku lekk ba noppi wax alhamdulillahi lasi athamani asa tahama warzuqanihi min xayri xawlin minni wala quwwatin des na ko jéggal bàkkaar bi yëpp waaw maanaam nga lekk ba suur daal di wax alhamdulillah lasi athamani haza tahama warzuqani min xayri xawlin minni wala quwwatin des na la jéggal bàkkaar bi yëpp waaw kooku loolu tamit lu baax la yooyu yëpp nag julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo leen ëpp doole tey farata la ci dundub nit benn yoon nga def ko rek farata la ci xam naa ni vidéo bi muy guddi dañ yem foofu bi ci topp insha allahu dinañ leen indil ñi nga xamante ni moom mooy julli ci yonente bi ay salaatu ala nabi yoo xamante ni yoo am njariñ lay doon kon ñu ngi leen di wax rek foofu la ñu amal vidéo balaa gën a gudd di leen ñaan rek ngeen di wéy di abonné wu waaw te ko ci amul laaj mën nga koo def ci commentaire bi insha allah rabbi des na la ci tontu neex na yàlla ñu ngi leen jox rek daje ba beneen vidéo bi di ñëw di leen fàttali rek ngeen di wéy di abonné wu suñu seen YouTube bi di njariñu doomu aadama TV ñu ngi leen di ñaar rek ngeen jàppaat ci abonné yi bu baax a baax neex na yàlla. waaw vidéo bii ci topp nag moom ci salaatu ala nabi bi lañuy wax su jóot yi ñu doon lim tamit ci jàngum alxuraan mi maanaam dafa xaw a gudd ba boo ko bëggee lim vidéo bi day gudd bopp waaye téere bi ñuy wax xorotu ni bu sëriñ Souhaïbou Mbacké bu ngeen ca demee rek ca paas 160 ba rek yaakaar naa bu ngeen ca àggee yooyu yëpp def na ko fa bu ngeen ko liiree insha allahu di ngeen ko fa gis benn bu nekk di ngeen xam nañ ko sujjooti kon ñu ngi leen jox di daje ba ci vidéo bi di ñëw ñu jëm ci salaatu ala nabi di leen jox di daje di leen ñaanaat ngeen di wéy di abonné